mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr pende mi wuregul amati nañu ñu ci tega ci loxo ne ki ya demb gi Marius Sagna Assane Diouf ak Clédor Sen ñanga garda vi fele ci division des investigations criminelles ñaar ñoñu nak di gi Marius ak Assane Diouf deno lank ne duñu tontu ci laaj yi len di enquêteur yi di laaj elaj ñogu jeen big ba legi gi Marius Sagna ak Assane Diouf mi nek ci garda vi patu patara lañ def buñ sikandiko ci kenn ci sen avocat dañu lank te carré né duñu tontu laaju ñi nga xamanté dañu yor enquête bi mom avocat bi né liko waral modi né ñom ñaar activiste yoyu dañu gis né japp giñ leen japp téggul ci yoon ndaxté liñ leen di topé defuñu ko ñom ñaan nak wuté ke taxawayu Clédor Sen mom mi nga xamanté né tay ci suba gi lañ ko japp mom nara indi léral ci kanamu enquête kat yi ci xibar Clédor Sen dafa japp né mbir yi luñ jik mom moy ñak ndaxté mom mo def audio bi nga xamanté né mom la tak déri gis jojo bo xamanté né dañ ci wax né dañuy amal ay ñaxtu ci mbedd yi lu ko daalé tay ji ci talaté ji ñom ñet ñep nak ni leen topé di mbir yu mëna yëkëti fitna ci réew mi ak salfañé karangé réew mi ci xibar gi Marius Sagna Assane Diouf ak Clédor Sen dañu nasson ay yëngu yëngal ngir jamaloko nguru ko Macky Sall gannaaw japp yi ñi amal jamono ji ñeël mbirum Ousmane Sonko mom jittu parti PASTEF ben xalé bu jigen bu liggéey ci salon de massage jiñ ko né da ko sif ay yoon yoon tek ci tam di kay xuppu talaaji ñogu jeen ñet ñoñu ñu japp di gi Marius Sagna Assane Diouf ak Clédor Sen ñanga division des investigations criminelles wax nga ko natal nañu len ñom ñetti ñep ngir xam kanay kan ak ñu def ba dajé ci yoon Mohamed Ali Mouba ñom ñep ay xalé lañ dañoo bëgg combattre système bi ci né ñetti yépp kenn gënéw ci parti politique traditionnel Guy Marius Sagna Clédor Sen ak Assane Diouf ñetti activistes yo xamanteni né nañ dañuy combattre Macky Sall waye nak ñom ñett ku nek amna sa parcours personnel Guy Marius Sagna travailleur social la won yefine muy doxé metti ko mu dugg ci xex bi naka non itam combattre France ak nu muy ngaccé réew Afrique impérialisme né Macky Sall danaka représentant France la ci Sénégal Assane Diouf mi nekkon ci États-Unis émigré mom itam système bi révolté ko muy saga ci réseaux sociaux yi bala ñukoy déllu ci muy contel li nu mel ñobu ko prison Clédor Sen mom ñukoy xamé ci affaireu maître Sey bi ñu condamné ko ngir assassinat juge maître Sey ñom ñepp nak radicalisme ci discours bi la ñam waye nak légui dañuy wacc ci terrain bi affaire Ousmane Sonko bi nekkon danaka chance pour ñu déllu wat ci combat bi xex système bi ñu japp ni mi ngi opprimer peuple bi seen stratégie moy kon du discours kessé dañuy wacc ci terrain bi def action danaka lu Malcolm X waxon rek par tous les moyens si nécessaire seen philosophie moy que Macky Sall bu waxé nga né démocrate bangok waye bu jëfé nga gis dictateur lolo tak kon dañu wara utiliser les mêmes armes que mom ngir xex mom ak système bi mu installer té yi ñet yépp ñu ngi leen yapp ci walu trouble à l'ordre public ak de nature à compromettre sécurité publique mu nekkat benen sor bo xamanteni ñet yépp ñu koy partager